Hey, le golo. Jël na boolu ginaar gi. Sama ndogu lii. Waa koñ bi génn leen. Nijaay jàppal de. Bu mu yóbbu suñu ndogu bi. Sama ndogu lii. Waa koñ bi génn leen. Golo baa ngi ci koñ bi. Jël na sama boolu ginaar. Li ma war a ndogoo. Génn leen booy jàpp leen. Nangu leen boolu ginaar gi. Jàpp leen ko. Ku ko jàpp ma may la pooju ginaar bi. Koj leen ko. Asalaamaaleykum Alaaji Suluk Njaay jugal umma toogaa jeeg na umma. Pulo lan moo xew mbaa jàmm la. du jàmm wanaa jàmm jeeg na du jàmm tey golo bi sumu bitig la ñëw mu jaxase bagage yëpp mu bëtt meew bi màcc ko boole kaa café bi. le golo. Alaaji Suluk golo bi jot nañu jug si moom de suma marchandise bu mu yàq jaxase ko dootuma ko bàyyi noonu. yow sama marchandise la golo bi yàq. mu dugg sama boutique bi mu jaxase marchandise bi yëpp lu ma ci gën a metti mooy dafa yàq ba pare yóbbaale benn paquetu jinjeer bi tàngal jinjeer bi aduna di baax bu ñuy seetaan golo baraar la doon lekk waaye ana golo lekk tàngal jinjeer. Pulo santal yàlla comme paquetu tàngal la yóbbul man le golo maa pris mon poulet de ndogu sama boolu ginaar la ne ñormet dem yoonam. sa ndogu la yóbbu. billahi Pulo. chef de quartier yi ne wax ci golo bi su ko mënul ñu lijjantil ko suñu bopp de. Pulo bul wax dara noppil wax day yàq golo gi maa ngi koy gasal ay kàmb yoo xam ne ci suuf léegi ma génne ko koñ bi dina dellu àll bi mu jugee. waaw kay Alaaji Suluk yow yaa tere chef de quartier ak biiram bu rëy boobu kaw mu ban njëriñ la amal waa koñ bi. Dumbe ma femme xëdd jot na jugal tàngal sos bi maa ngi dem jëndi mburu bu tàng te ñëw. mais koñ bi tey dafa wét heure xëdd daan am nit wala gaay tey xëddeewuñu mburu heure bii nit ñi dañ daan jëndi mburu de wala gaay tey ceeb la ñuy xëddee. Hey le golo. Woy sama ndey génn leen. Woy sama ndey génn leen. Woy sama ndey. Woy yaay golo gi xamp na sama ndel bi. Asalaamaaleykum. Nijaay yaa ngi toog. Dumbe ma femme yow sànq ba tey maa ngi lay xaar nga dem marché rek bëgg faa fanaan. yow loo may xaaree. mbaa jàmm la. xamoo lan laa lay xaaree. doo ma defaral mu xam sa ma ndekki. waa kii nit la. mu naan ndekki ak ay mu xam sa. yow xanaa wóoroo bay laaj ca ndekki. da ngay dof-doflu. yaa ngi gis ma feebar nga may laaj lu tax wóoruma. kon yow daal da ngaa feebar nii ba mënoo woor. mais bien sûr. j'ai été attaqué par un golo qui a mangé mon del. Nijaay xoolal bàyyi sa caaxaan yi. man xam naa la de. fi mu ne nii sa tappale kooku daaw yi rek nga bëgg a indiwaat. yàlla xam na ni tappalewu ma. waa hôpital ñoo ma wax loolu. ñoo ne ma mënuma woor. waa hôpital ñoo la wax loolu. waaw docteur bi moo ma ko wax. moo ne ma Alaaji Suluk Njaay vous êtes éliminé dans les restants des Ramadan 2026. nee na ma golo bi ma dóoree ci bopp fa laa jaaree amee problème mu xel. damay jékki-jékki mel ni ku dof di waxtu. te ku dof nag Ndumbe yàlla teggi na la woor. léegi baax na comme loolu nga wax xaaral. suñu dëkkandoo bi doomam médecin la. xaaral ma woo ko léegi mu ñëw xool la. su ne mënoo woor nag ma door laa defaral mu xam sa nga ndekki. te foog daal ma xaar docteur bi ñëw ma soog a mën a ndekki. doo ma defaral sama mu xam sa taf-taf. asalaamaaleykum soxna Numbe. waa docteur na nga def. maa ngi fi rek sant bu baax alhamdulilah. ana sa yaay maa moo ngi si jàmm. moo ngi si jàmm macha allah. sa papa Suluxu de moo feebar. moo tax ma woo la pour nga ñëw xoolal ma ko ndax dina mën a continuer koor gi wala. golo gi moo ko gaañ ci bopp. ah bon. golo gi tamit nañu ko bàyyee bi yoon de. waa koñ bi war nañ see jóob de.
papa Suluxu yaa ngi toog. tooguma de damay nelaw. waa nijaay yow lii lan la ba jàmm la. góor gi Suluxu waa léegi wax ma lan moo lay metti comme ça ma mën a xool sa yaram. ¿Qué te pañota? La coltañero. mais soxna Numbe papa Suluxu lu muy làq ni. moo ma jaaxal di. waa nijaay yow looy làq ni espagnol la wala anglais la. yow docteur kii lu mu def moo ko tay ñëwal xool ko wóor moom dina ko def. waa baax na garaawul léegi papa Suluxu wax ma lan moo lay metti comme ça ma mun la bindal ay comprimé. Soy Alaji Suluxu Njaay, ancien combatante. Los coltañeros de Golo, Amaze Mondel. waa soxna Numbe papa Suluxu su ma juumul feebar bi may ragal moo ko dal de te su dee moom la feebar bu garaaw la donc feebaru xel la quoi. ay docteur bul ma tiital jàppale ma ci. non t'inquiète pas xam naa lu koy faj may ma tuuti rek ma dem kër ga ñëwaat am naa fa benn pikiir boo xam ne su ma ko koy pikiir muy wér cocc pikiir boobu moom la ñuy pikiir fas yi. hey bul eggali sa bopp bu ndaw dara jotuma. hey Dumbe dama leen doon nax dara jotuma. wax ko mu génn kër gi dinaa woor mën naa woor. Dumbe ma femme ndogu bi fu mu toll gaawal togg ginaar yi te tëj sa waañ bi. lu may tëj si waañ bi fii dañ fi gis muus buy tereene. muusu lan yow koñ bi nit yi ñoo raw muus yi nga naan ma lan ku mel ni Moodu dëxa bu fi ñëwee looy wax. xoolal ni jaay bul ma sonal ndogu bi buy pare rek may tëj waañ bi. ah kon danga ma mere ba léegi yow docteur bi li mu wax dara jotuma loolu nga jàpp ba léegi booy yi nga xam ne si docteur yu bees yi lañu bokk xamuñu dara pikiir rek lañu xam bon dama feebar rek ñu pikiir la. asalaamaaleykum suma ancien commandant baa ngi doon matricule ND 3456. maaleykum salaam. maaleykum salaam Pulo na nga def. soxna Numbe maa ngi fii rek alhamdulilah. Numbe naa ni borom ceebi neex yi kutu chinois moo damm réer si biir loxo bi ñu koy woor di ko opéré ba tànk yi gisuñ kutu chinois bi. Pulo yow xanaa wóoroo nga nekk si di wax ay waxu ceeb ak ay lekk si diggu weeru koor gi. woor naa kay waaye dafa mën a togg moo tax nga jëli ko mu ñëw fii duñ toggal. c'est pas ton problème c'est ma femme su mënee togg man kese maa ko war a wax. waa baax na baal ma Alaaji Suluxu yow danga bëri histoire ah man de dama toog ma dégg ne golo bi daf laa kocc heure këdd kamba sa ndel bi moo tax ma ñëw ma kolle nan nga mel su ma gaayen. waa léegi gis nga ma maa ngi nii je vais très bien machallah je suis en pleine forme merci mën ngaa ñibbi. waa soxna Ndumbe sa jëkkër ji xanaa dafa mer moom mu may dàq de. siis kese ko jàpp ginaar yi ma togg ndog moo tax bëggul nga toog mais yow toggal tey moom maa la invité ndog. Ndumbe yow da ngaa jënd ginaar gi bañ invité waatee. Pulo xoolal bul ma fontoo de sors de chez moi. génn moom yaltaan damay ndogu bu pare xëdd ma xaar reer ma soog a ñibbi. ah bon xaaral ma ñëw bu ma la fi fekkee sama mëkk doom bi laay génnee yow balu fetal laa lay door nga dee. ah loolu ngay wax kaaral sax man am na lu mu indaale bu soobee yàlla hande man humtu ɗo dooma kañ sumu ndogu bi tay. hey pikiir. ko mbiɗa lan nga wax demay ndogu wala duma ndogu mi humtoto wala mi humtotako. am kay di nga ndogu ba naanaale ji bisaab soog a ñibbi. moo waay yow Suluxu kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Suluxu yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Suluxu di coloré Suluxu di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birumafé. ah Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le Tiaya de Suluku. ah yow Tiaya Suluku nga bëgg coloré léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Suluku numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen taka